salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp seen chaîne Khidma 28 TV. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di leen wax ne rek dañuy wéy tey di leen toppal tànki sëñ bi comme ni leen ko waxee woon diggante Mbàkke Bawol ak Njaareem keroog ci vidéo bu njëkk bi wax nañ leen dëkk yi dox ci diggante ñaari dëkk yu tedd yooyu ak barab yi nga xam ne moom la lamboo yu sëñ bi mas a dëkk mbaa mu jaar fa julli fa mbaa mu jaamu fa yàlla waaye xam nga ne dëkk bi ci njëkkoon nag mooy Mbàkke Bawol. kon nag tey Mbàkke Bawol lañ leen di dugal Mbàkke Bawol nag waxoon nañ leen ne fi la sëñ bi feeñee jamono fi la feeñee àdduna ci quartier bu ñuy wax Mbàkke Xewar ci kër ay waajuram Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara Buso. loolu mi ngi toll woon ci 1270 ci Hijriya yem ak 1852 1853 ci atum tubaab bi waaye xam ngeen ne sëñ bi mu gane àdduna rek ci at moomu ci la dem Xuru Mbàkke ànd ak ay waajuram. Xuru Mbàkke googu yàgg na fa def na fa juróom-ñetti at ñi di wax fukk ba nga xam ne sax kii rakam ji topp ci moom bokk ak moom Soxna Jaara Maam Balla Abibulaay fa la des ñu denc ko fa gannaaw gi nag lañ fa jógee dem Poroxaan bañ demee Poroxaan ñaari at lañ ci teg wala lu ko manqué ci 1866 soxna si wàcc foofa Soxna Jaara ñu denc ko fa Maam Mor Anta Sali wéy di fa sax ba gannaaw gi boori 1870 mu jóge fa dem Paataar Kajoor sax nag Paataar ay at door a dem Mbàkke Kajoor googu nag ci 1881 ci la wàcc moom liggéey ñu denc ko Deqale sëñ bi nag bu bopp des na fa at gannaaw bi waajuram wujjee suñ borom des na fa at woote fa yoonu murit bu defaat fa beneen at door a ñëwaat Mbàkke Bawol bi mu ñëwee Mbàkke Bawol nag barab bee ñuy wax armeelu Mbusoo bi fa la njëkkoon a sanc fa la sancoon bokk gannaaw gi la ko jox sëñ Mbusoo bi daal di dem Daaru Salaam bi muy nekk foofu ci Mbusoo bi nag daana jógee foofu di ñëw di beru ci yiir gi ci Mbusoo bi yiir googu wax nañ ne Alaaji Umar Fuutiyu bi muy ñëwee Mbàkke fa la dajaloon mag ñi waaye sëñ bi daana fa ànd sëñ Mbàkke Buso waaye wax nañ na sax Masaalikul Jinaan foofu la ko taalifee foofu kon sëñ bi nekk na fa bi muy dem Daaru Salaam it mel na ne bi mu daata dem Daaru Salaam mel na ne kon sëñ bi am na feneen fu mu dëkk ci Mbàkke Xewar fu ñuy wax Kudde Caween googu wax nañ ne fa la jóge dem Daaru Salaam am na ñaari leeram yu fa des sëriñ Mouhamadou Kabir ak soxna Faatumata mi nga xam ne mook sëriñ Fallu Mbàkke Cheikh Amadou Fadal ñoo bokk ndey ñoom ñaar fa la ñu des ko defee mu mel ne bu ñuy lim barab yi nga xam ne sëñ bi dëkk na fa mbaa mu jaar fa danañ am lu tolloog ñeenti barab ci Mbàkke waaye it ñu xamal leen ne ay leeram des nañ fa Mouhamadou Yadaali mi ñuy wax ne mooy taaw wala bokk ci mag ñi la bokk fa la des ñu ngi ko denc ci gannaaw bu soobee sëñ Abdou Xaadar Mbàkke mi nga xam ne moom it ci mag ñi la moo sëñ Bousso bi ñu bokk barab moom ci barabu sëñ Bousso bi jëfat sëñ Bousso bi lañ ko denc wax naa leen léegi sëñ Mouhamadou Kabir ak soxna Faatumata mi nga xam ne ñu ngi Kudde Caween kon ñooñu mooy leer yi nga xam ne sëñ bi bàyyi na leen léegi nag waxtaan wi dañ koy am ak ñetti borom xam-xam yu dëkk Mbàkke ki ñuy njëkk a jox kàddu gi sëriñ Alaaji Siise moom mooy wattu barabu ñaari leer yooyu ñu tudd léegi di sëñ Mouhamadou Kabir ak soxna Faatumata ci Kudde Caween moom dana ci indi ay xalaatam ci barab yi nga xam ne sëñ bi jaar na fa
bi ci tegu mooy sëñ Massamba Faty Bousso mi nga xam ne sët la ci sëñ Mbàkke Bousso moom it dana wax taarixu dëkk boobu di Mbusoobe wala gox boobu di Mbusoobe ak yiir gi nga xam ne sëriñ bi daana fa ñëw di fa wéetal boromam di fa bind ak a ñaan. sëñ Mamour Mbàkke xam si diina mi ngeen xamit borom xam-xam bu rafet bi ca yaatu lool ci wàllu Mbàkke moom it danañu indil ay kaddu ci dëkkub sëriñ Tuubaa ñëwaatam ci Mbàkke Bawol ak fa mu nekkoon. kon ñooñu la ñuy déglu tàmbalee ci sëñ Cissé mi nga xam ne moo nekk ku de Thiawéne bu ko defee ñeneen ñi aussi buñ ci yeggee ñu wax ci seen xalaat. yaakaar nañ ne buñ jógee ci yooyu yëpp xalaat yooyu yëpp danañ am ay firnde yu wér ci nekkub sëñ bi ak ay jaar-jaaram ci Mbàkke Bawol. niñ leen di tompalee tàmpi sëñ bi nag ñu ngi jublu rek ngeen xam barab yi nga xam ne sëñ bi jaar na fa mën a dem barkeelu ca ndax fu sëñ bi jaar rek bàyyi na fa barke boo xam ne taalibe murit war nañ koo nemme ko war nañ koo sàkku. kon ñu déglu sëñ Alaaji Cissé. bismillah barke borom Tuubaa kon mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax ci chaîne préférée muy Khidma 28 ñu ngi fii nag ci topp tànki sëriñ bi ñenn ñi di ko woowee jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ñu ngi fii ba tey ci Mbàkke mais particulièrement nag ci Mbàkke Xewar nekk fekk benn sëñ daara bu ñu fekk si ñu bàyyi ko mu nuyoo présenté wu bu ko defee dugg taarixal ñu tuuti barab bi nga xam ne fi lañ nekk bisimilah sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. waaw ni ko sëñ bi waxee rek fii ci Mbàkke Xewar la bokk waaye fii la ñuy wax Kuude Thiawéne fii nag day bërëb bu am taarix boo xam ne mën nañ ne fii mooy njëlbéenu yoonu murit ndax ku baax ki fii la feeñee jamono. bërëb bi ñu jógee léegi ñaari leeram ñoo fa nekk muy ab taawam ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadul Kabir ak soxna Fatimatu mi nga xam ne mook sëñ Fàllu ñoo bokk lépp ñoom ñaar ñoo nekk ci bërëb boobu. fii nag fi la sëriñ bi njëlbeenoo wax nañ ne fii fi la nekk jógee fi dem Daaru Salaam bi muy dem Daaru Salaam la woo sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang bàyyi ko fi dem sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang it bi mu fi nekkee ba war fee jógee la woo benn taalibeem bu ñuy wax Ibrahima Penda Sow daat ko fee bàyyi dem. Ibrahima Penda Sow moomu ak njabootam ñoo fi nekk benn sëtam bu ñuy wax Sëriñ Mbàkke Sow moo tabax jàkka ji ngeen di gis def fi daara ji man mi moo ma bàyyi ci daara ji mooy góor gi nga xam ne moo daan pompe parfum ci jumaa ji jombul dana am ñu ko xam waaw mooy Sëriñ Mbàkke Sow moomu. waaw fii nag bërëb la boo xam ne ni ma ko waxee léegi mooy njëlbeenu yoon wi an mi ñu weesu ci gannaaw rek xam ngeen ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxoon na ndigal Baye Fall yi ngir ñu ñëw def fi kër Sëriñ Tuubaa goo xam ne day am ay jàngukaay am bërëb bu ñuy jaamoo yàlla. waaw loolu daal lañ fi mën a leeral xam naa ci bërëb bi ak leneen loo xam ne bëgg ngeen ko fee xam te war koo mën a laaj ñu mën koo leeral. cosaan li daal xam naa ne kon sëriñ bi fii la gën a jamono xam nañ ko. waaw ñaari leeram itam mooy sëñ Mouhamadul Kabir. ak soxna Fatimatu. ak soxna Fatimatu Mbàkke. sëñ Mouhamadul Kabir ñu leeral ne mag la ci sëñ Moussa. waaw moom wax nañ ne sax moo féete mag ñëpp waaw moo féete mag sëñ Ahmadul Yaddaari ak sëñ Modou Moussa waaw moom daal mooy taawu ku baax ki waaw moo nekk fii. soxna Fatimatu it wax nañ ne mook sëñ Fàllu ñoo bokk maa waaw Buso waaw loolu daal dañ ci mën a leeral moom. bu weesoo barab bi nga xam ne fi la sëñ bi gënee jamono. ak barab yi siyaar yi nga xam ne ci la njabootam gu tedd gi nekk. am na fi yeneen jeexitu siyaar yoo xam ne nii ku fi dikk te bëgg lu baax xam ne war nga ko mën a màng balaa ngaa dem ndax am na yooyu ci mën a leeral. waaw fii nag moom di ma la ko leeral ñaari bërëb yi daal ñooy bërëb yoo xam ne fes na fi fes goo xam ne ñun moom lañ ci xam ci bërëb yi siyaar yi. boo demee fii ci kanam tuuti Mbusoobe jumaa ji fa nekk ñu koy wax waa Mbusoobe am na jumaa ji fa nekk joo xam ne fi lañ wax ne fi la sëñ bi taalif yi Masaalikul Jinaan foofu it boo demee dañ la woon mandarga mi am na garab gu fa nekk goo xam ne nii ñu def fii noonu lañ ko def di ko siyaare di ko warmaal fii la sëñ bi bindee Masaalik. armeel yi nekk ci gannaaw tali bi it armeel yu am cosaan la yoo xam ne it bi fi ku baax ki nekkee loon ba léegi boo jàllee ca kaw it Mbusoobe waa kër Sëñ Tuubaa yi Sëñ Maamoor Jaar mi nga xam ne mooy magam ma nga fa sëñ Mbusoobe it ma nga fa ak yeneen i leeram yoo xam ne ña nga foofu ak yeneen i kilifa yoo xam ne ñëpp ci Mbàkke Mbusoobe lañ bokk ñu ngi foofu waaw loolu daal lañ mën a leeral ci Mbàkke gi fii.
ok jërëjëf sëñ Cissé waxtaan wi am na solo leer na liñ ci mën a jàpp rek ci xamee ko ci mooy Sëriñ Touba mas naa dëkk foofu ci Kude Caween xam naa bi mu jógee Mbusoobe bi mu laataa dem Daaru Salaam jaar na fa dëkk fa ca jàkka jooju it nga xam ne sëñ Mbàkke Sow moo ko fa def ci biir jàkka ji ñaari leeru sëriñ bi sëñ Mouhamadou Kabir ak soxna Fatoumata ña nga fa loolu it wér na leer na li nga xam ne nag moom la ñu bëgg a gën a leeral mooy buñ nee sëñ bi fii la gane àdduna tekkiwul na foofu ci Kude Caween la waaw ndax Kude Caween ci Mbàkke Xewar la bokk sëñ bi ci Mbàkke Xewar la ñëwee àdduna waaye nag barab ba dëgg moom neexul a xam foofu nekkoon estatu Mbàkke ci sëñ Muntaxa joxe ndigal ñu def ko kër sëñ Touba ci tund woowu lay nekk waaye fu ñu mën a joxoñ ne nag fii la moom loolu moom mel na nag amul ndax mbiru sëñ Touba moom suñu borom dafa cee def secret boo xam ne moo ko soxna jaar rek ku ko xam nañ fa kër Maam Mor Anta Sali nekkoon waaye mënuñoo joxoñ baaraam ne fii la sëñ bi gën a àdduna loolu nag dañ ciy déglu sëñ Massamba Faty Bousso di sët sëñ Mbàkke Bousso mooy li ñu ci ay laaral. ama charin boobu nga xam ne nii fi la sëñ Touba feeñ jamono buñ koy nattale ci atam Touba mu nekk 1853 Cheikh Omar Fouti jaar na fi ñëw fii dajale mag ñi xamal leen ne am na koo xam ne ni mi ngi bëgg a ñëw te ci yéen ñi lay bàyyi ko moom de su ñëwee ci benn rek fenn rek lay tibbe mu yónnent bi alayhi salaam waaye danañ dem ba jamono mboolem xibla yi danañ ñëw di tibbi si moom wax leen ci ay wax loolu bokk na ci li nga xam ne nii xëy na kon tax na mag ñi bàyyi woon ko xel bu baax teel ko bàyyi xel bu baax a baax kon fii la gënee àdduna léeg-léeg nag ñuy xaw a wuute ci fan la ko defee ndax day mel ni Sëñ Tuubaa moom ci wàllu woowu am na loo xam ne ni sirru la boo xam ne nii yàlla moo ko ci defal ndax day mel ne amul kenn koo xam ne ni moom mën a wax ne daal maanaam ci barab sangam bu wér a wér foofu la ko defee xam nañ fi kër gi newoon daal waaye dañuy wax ne soxna si mel na ne am na jamono joo xam ne ba mu tollee ci yooyu génn na ab diir rek bi mu ñëwaatee la ko àndaale nga xam ne ni kon moom léppam daal ci moom maanaam yàlla daf koo def muy sutura soo xam ne ni moo ko soxna Jaara mu ñoo ko seq ba mu ko seqee tamit soxna si wax dëgg yàlla lépp loo xam ne nii rek moom lañ war a suturaale nituk yàlla moom it yàlla baaxee na ko ba nga xam ne nii wax dëgg yàlla bàyyi woon na ci xel bu baax a baax. jërëjëf sëñ Massamba Faty waxtaan wi leer na am na solo kon sëñ Touba Mbàkke Bawol la gane àdduna bi mu ko defee nag ànd nag ay waajuram dem ci dëkk yu bari ba mu noppee gis waajuram sanc yoonu murit ci la ñëwaat Mbàkke Bawol jógee Mbàkke Kajoor léegi nag ñu laaj sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine bi sëñ bi ñëwaatee Mbàkke Bawol fan la sancoon. léegi bi ñu jógee Mbàkke Kajoor fan lañu ci Mbàkke fan lañ fa nekkoon. Mbàkke bi mu ñëwee mooy fii sëñ Bousso bi nekk rek. mooy ci armée kii waaw foofa la sañci kër. bi mu sañcee kër nag bi muy ñëw di Daaru Salaam di ko sañci ci la jébbal sëñ Bousso bi kër googee. jërëjëf sëñ Mamor kon loolu it leer na léegi li ci tegu nag mooy xam nañ ne bi sëñ bi demee Daaru Salaam fa la wuree Touba dëkk bu tedd ba gis ko def na fa nag juróom-ñaari at door a am ab digg ak tubaab yi ñu yóbbu ko ci géej gi waaye bi muy dem ci géej gi nag Mbàkke Baari la waaje fa la jógee dem ci géej gi bi mu nekkee Mbàkke Baari nag bi mu yëgee ne Sëriñ Bousso bi nijaayam génn na àdduna ñëwaat na Mbàkke jaale si ko loolu it ñu déglu si ñaari borom xam-xam yi sëñ Maam Mor Mbàkke ak sëñ Massamba Faty ñu indi ci ay leeral ñu déglu leen waaw. xam nga Sawwal la fi jóge Sul Xeeda Sul Xijja ci yor Tabaski ci la sëñ Bousso bi wàcc liggéey mu del si jaale ko. waaw jaale si na ko waaw ñu ngi ko jaale si xam nga la daje sax sëñ Mor sëñ Baaru Xureje gane àdduna. waaw Maama Jaar daal di sàkk ci mu tudd ko moom sëñ Tuubaa tudd ko Mahamadul Amin bi mu ko jaale ba noppi la delluwaat Mbàkke Baari xam nga ay fan lañ ca tag rek coow yeeg ñëw na fi beneen yoon tamit sëñ Tuubaa mooy ba sëñ Bousso bi wàccee liggéey ñëw na ñaanal si ko faat saafante waa ak mbokk yi sëñ Massamba Faty sama maam day wax ne bi mu ñëw moom la bokk na ci ñoom àndaloon mook Cheikh Ibrahima Fall. kon mbokk yi dégg ngeen ko
waxtaan yu am solo yi ngi borom xam-xam yi wax ci Mbàkke toppaatal ñu tànk sëriñ bi ci dëkk bu tedd boobu loolu rek day wane ne Mbàkke dëkk bu am taarix la ci yoon wi dëkk bu am solo la ndax dëkk bu sëñ bi tànn ba feeñ fa jamono dëkk mënu koo ëpp ndam mu dolli ci nag bàyyi fi ay leeram bàyyi fi ay mbokkam ku mel ne sëñ Bousso bi ku mel ne Mamour Diarra magam kon loolu yëpp day wane ne rek Mbàkke dëkk bu am solo la boo xam ne war nañ ko gën a bàyyi xel war nañ ko gën a mën di siyaare loolu nag dañ ciy déglu sëñ Alaaji Cissé mu wax ci xalaatam. kon gan kàddu ngay tëjee mu doon kàddu dénkaane ci koo xam ne. yaa ngi dégg suñu kàddu rawatina ngay suivre chaîne bi di Khidma 28 TV ci Mbàkke ni mu bëree jeexit. bari lu baax ndax fii la ko tedd ki feeñe rek doy na sëkk lu baax ban soññee nga ciy def. waaw ñëpp xam ne rek bërëb la bu mat a xam bu mat a siyaare ndax am na lu fi sëriñ bi def ndax sëñ bi fu mu tànn ba gënee fa jamono foofu fu ñu war a bàyyi xel la. atte bee ñu jox Touba moom lañu war a jox Mbàkke ni ñuy warmaalee Touba noonu lañu war a warmaalee Mbàkke waaw loolu mooy li nga xam ne kenn ku ne war nga cee bàyyi xel te xam ne sëñ bi bàyyi na fi loo xam ne nii ñuy demee Touba di siyaara ak ñëw fii itam noonu lañ ko war a def waaw bërëb la boo xam ne ba am jeexital la te denc sëriñ bi moo fi nekk waaw bu ko ñëpp xamee noonu rek dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar